mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngatu tey bi dafa am lu ñu bëgg a waxtaanee loo xam ne daa ñeel discours bi nga xam ni Ousmane Sonko moom la mujjee tenir mu am ay kàddu yum ci yëkkati yoo xam ni dañoo bëggoon yow mi ñuy déglu nga daal di koy teewlu ndax dañ cee bëgg a def ab jàngat bu am solo. Ousmane Sonko dafa wax ni ndaw ñi nañ bàyyi nekk ci mbir yoo xam ne amalu leen benn njëriñ te ñu jublu ci li nga xam ni moo di liggéey am fulla ak fayda bàyyi futilité bi ñu topp nekk ci loo xam ne moo leen di amal njëriñ seen réew te ba noppi itam jug ngir xeex pour yor seen ab réew yorin goo xam ne changement dafay mën a am. ci loolu moo tax ñu bëgg ngeen déglu bi lépp jàngat ba mu jeex ndax dañoo fas yéene waxtaan ci lu jëm ci wàllum éthique ak déontologie bëgg waxtaan itam ci lu jëm ci wàllum civisme et patriotisme loolee mooy li nga xam ne Ousmane Sonko mën nañ ci jàpp ne mooy quintessence bu discours bu tayam bi. li nga xam ne nag mooy wàllum éthique ak déontologie loolu dañ kaa war a fekk fépp foo xam ne bërëbu liggéeyukaay la war a nekk ab jikko boo xam ne sénégalais bu ci nekk war na koo làmboo ndax jikko la boo xam ne buñ ko amul ci lu jëm ci wàllum liggéey dara du mës a sotti ndax boo xoolee état du Sénégal bi fi nekk actuellement doxalin bi mu am ñàkk éthique ak déontologie donc moom moo ko waral. buñ leen di dégg saa su nekk ci ay scandale di leen dégg ci lekk alalu réew mi di leen dégg ci ay tëj doomu aadama yoo xam ne defuñu dara di leen dégg ci ay complot yu ñuy préparé saa su nekk éthique ak déontologie bi nga xam ne ñàkk nañ ko ci seen ab doxalin loolu kese moom moo ko waral. te ba noppi itam Ousmane Sonko woo ndaw ñi à ce que ñu bàyyi lépp loo xam ne daf di ab futilité gars yi nañu jublu ci liggéey nañu xool ay projets yu ñu mën a teg waaye laata loolu itam dafa am lu am solo loo xam ne faw ñu koy def. mooy ñu conscientiser wante kenn ku ci nekk xam ne réew mi kat ñun kese ñoo ko mën defaral suñu bopp duñ ci xaar kenn duñu ci fekk si itam du ab chinois mooy jóge fële ñëw di ñu defaral suñu réew bu fi ñëwee ay intérêt boppam moo ko fi indi day jël li mu moom yóbbu ci ab dëkkam wala sax ma ne day jël li ñu moom ñun dal di yóbbu ci ab dëkkam loolu moom moo fi nekk te ñëpp xam nañ ne président Macky Sall ak nguuram loolee la ñuy encouragé saa su nekk moo tax nag war nañoo am lu jëm ci wàllum citoyenneté am itam lu jëm ci wàllum patriotisme nañu fonk suñu am réew respecté suñu réew respecté nag sa réew mooy jug fas yéene koo liggéeyal liggéey bu amul àpp demal États-Unis baa nga dem France wala fépp foo xam ne rek dem nga fa ci réewum tubaab yi nga xam ne tey dañoo développé amuñu benn jot saa su ne ñu ngi daw ci kaw liggéey sur liggéey lañ nekk di def ndax lan xam nañ ne seul le travail paie am na benn mbëru làmb bu ñuy woowee guy gi da daan ironiser ak cette phrase là seul le travail paie li mu wax dëgg gu wér péng la liggéey rek moom mooy mën a fay te li américains yi di wax time is money mooy li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi buñ bëggee développer faw ñu wàññi futilité bi bu ñu bëggee développé wu faw ñu jóg futteeku ba set wecc dem liggéeyi ji pour mën a jëriñ suñu àpp réew ki nga xam ne mi ngi njàngam na ci def fulla ak fayda ba mu mën ci am ay lijjaasa yoo xam ni Sénégal da koy mën a jëriñoo ëllëg ki nga xam ne itam mi ngi def ab liggéeyam wala muy jàng métier ba mu nekk na ci def fulla ak fayda jom ak fit waaye itam am lu muy jombale boppam ba tax ëllëg mu mën a nekk koo xam ne day jëriñ am réewam ñaar ñooñu bu ñu àndandoowee booloo def seen li leen war ba ëllëg dinañ mën a jëriñante ndax ki nga xam ne jàng na ba am ay lijjaasaam ëllëg dina mën a mel ni ku mel ni Ousmane Sonko ñu mën koo dénk suñu am réew buñ ko dénkee dina xam lenn lu ci nekk fu mu war a tegu ak nan lañ ko war a doxalee bu ko defee moom mu daal di cay nekk bu ko defee ka nga xam ne moo demoon jàngi métier moom mi ñu dénk tey suñu am réew dina ko mën a teg ci ay conditions yoo xam ne moom métier ba mu jàngoon da koy mën a jëriñee am réewam tey jii Sénégal lépp li mu soxla ci wàllum meuble menuisier yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk fii ci Sénégal war nañ ko mën a defaral Sénégal lépp lu mu soxla jëm ci wàllum construction ingénieurs yi nga xam ni ce sont des Sénégalais nés au Sénégal habitants au Sénégal et qui ont eu à faire leurs études au Sénégal et même à l'étranger ñoom waroon nañoo mën a ñëw ñu dénk leen lu ni mel loolee nag il faudra que mu am benn dirigeant bu fort boo xam ne moom day xam le sens de la responsabilité xam itam li ñuy woowee la souveraineté ndax souveraineté moom bu ñu koy wax mooy li ñu moom ñu téyal ko suñu bopp liggéeyal ko suñu bopp jafe-jafe yi ñuy am ñu ut ci ay solution yoo xam ne ëllëg dañuy mën a indépendant ndax lii rek moo ñu mën a may lu jëm ci wàllum développement waaye nag faw ñaari condition yooyu tegu mooy ki nga xam ne mooy ndaw bi moom mu mën a nekk ci li ko war waaye itam ki ko jiite tegal ko les conditions d'accompagnement yi nga xam ne moo koy permettre moom ab jàngam ab liggéeyam ab apprentissage am mu mën ci am
ijaasa yi nga xam ni moom la soxla ndax ëllëg mu mën a jëriñ am réewam. moo tax nag patriotisme bi nañ ko yokk ci li nga xam ni moom mooy waxtaan gi ñu war a waxtaan ak képp kuy sénégalais à ce que mu am comportement yu bees par rapport ak comportement yi nga xam ne moom la ñu am actuellement. Sénégal nag entre parenthèses la ñuy def wàllum patriotisme ñu jël benn exemple seulement tey da ngay gis koo xam ni sénégalais la day romb lu jëm ci wàllum drapeau national ñu koy yëkkati xamul sax te dafa war a taxaw ba mu jàll mu doog a wéyal ab yoonam. Sénégal tey ngay gis nit kuy lekk dara pare sànni la nga xam ne moo di xot-xotaat yi ci mbedd mi da ngay gis ku lekk banaanaam jël xolit bi sànni ci mbedd naan sa kaasu café sànni ci mbedd mi tux sa cigarette sànni ci mbedd mi baa nga jënd sa laxasu gerte di toj di yëy di sànni ci mbedd mi. loolee nekk loo xam ni du signe bu baax ci koo xam ne daa bëgg am réewam alors que ku bëgg am réewam war na am taxawaay boo xam ni da koy am par rapport ak li nga xam ne day jëm ci wàllum salubrité wu réewam ay itam góorgóorlu bu baax a baax ba képp koo xam ne rek respecté wu ko moom mu daal di ko ci encouragé à ce que mu jublu ci bàyyi lépp loo xam ne dafay salteel. lii mooy li nga xam ne war nañ koo mën a am ci ay comportement am na ci yeneen yu bëree bëri yoo xam ne mënuñ cee dikk benn par benn waaye nag dañ ciy jël boobu rek comme exemple. patriotisme nag faw ñu am ko mooy nga bëgg sa réew fonk sa réew respecté sam réew. respecté sa réew nag mooy tey buñ ko doon jël exemple ci benn élève buy jàng yow mi nga xam ne yaa ngi jàng état du Sénégal jox la école jox la ay enseignants yu lay jàng di leen fay weer bu dee mettre la dans de très bonnes conditions pour que yow sab jàng mën koo wéyal ca na mu waree. yow moomu sa devoir patriotisme mooy lan nga jàng-jàng bu jaar yoon bañ a caaxaan bañ a nekk di wër ci pari futi bañ a toog di taxawaalu bu fekkente ne xale bu jigéen nga bañ a def lenn loo xam ni dafay dénigrer yow sa image waaye itam di yàqal Sénégal parce que mi ngi investir ci yow ay milliards yi milliards kon waroon nga ko mën a delloo njukkal ci lan nga daal di jàng ci ni mu waree teg lépp loo xam ni daf di caaxaan à côté. loolee mooy li nga xam ne ci xeetu patriotisme la bokk waaye itam bëgg sam réew fonk sam réew bokk na suñ la dénkee loo xam ne Sénégal ñëpp a ko bokk nga daal di koy téye téyin bu am solo daal di koy téye téyin bu amul benn sikki sàkk boo xam ne sénégalais yi mën nañ koo am ci yow daal di koy téye noo xam ni Sénégal ñëpp dinañ bëgg ci yow xam ne kii kat c'est une personne de valeur kii kat c'est une personne morale boo xam ni luñ ko dénk rek dinañ ci am satisfaction. yow mi ñu dénk loo xam ni ab institution nga war nga koo incarner noo xam ni sénégalais yëpp ay am satisfaction ci yow war nga koo téye noo xam ni kenn du am baaraamu tuuma bu mu lay joxañ war nga ko téye noo xam ni ak yelleefu sénégalais bu ci nekk bu mu ci am rek na nga koy delloo ba mu mat sëkk. loolee mooy li nga xam ne kenn ku ci nekk war na koo mën a jéem am ci wàllum patriotisme am ko ci wàllum civisme ndax nag Sénégal réew la boo xam ne ñun les sénégalais ñoo ko mën defaral suñu bopp kenn duñu ci fekk si. defar gi nag dafay fekk mu tàmbalee ca ña nga xam ne ñoo di njiit ñi ndax njiit ñi ñoom ñooy jël yenn décision yi te itam ñoo am benn pouvoir bi ndax pouvoir boobu moom mooy définir la ñuy woowee la politique générale du pays. cette politique générale du pays là dafa war a dem ci intérêt wu sénégalais yi bu ko defee mu am benn vision boo xam ne état bi da koy mettre en place te ñun kat sénégalais yi dama bëgg ñun ñëpp ñu tënku ci lii jéem a xool nuñ koy liggéeyi. ku ci nekk nga placé ko ci secteur boo xam ne foofee mën na faa indi njëriñ pour réew mi bu ko defee yow mi nga xam ne yow lañ dénk suñu ay institution nga koy saytu bés bu jot te ba noppi itam mesure d'accompagnement yi ci war yëpp nga daal di koy def ndax entre parenthèse bi ñu jëloon sànq jëm ci wàllum civisme ki nga xam ne mi ngi lekk di sànni ci mbedd mi tey amaana bu fekkoon état am na ay conditions yu mu teg par rapport ak lu jëm ci wàllum salubrité jël ay poubelle teg ci mbedd bu nekk ko ñu mbedd bu nekk am ay poubelle yu baax yoo xam ne dañ koy ramasser itam saa su nekk kon peut-être boo nee sénégalais bi yow bul sànneeti ci mbedd mi su tourné dina gis foo xam ne la mu waroon sànni ci mbedd mi dina ko fa mën a def. loolee nag ay conditions la moom la ñu woowee ñun ay mesures d'accompagnement pour que civisme ak patriotisme ñu mën koo dund ci suñum réew waaye itam am na yeneen yoo xam ne sénégalais bi nga xam ne daa bëgg a dund civisme ak patriotisme mënul ñàkk bañ koo def mooy lan jox cër képp koo xam ne rek da nga di sab moroomu sénégalais waaye itam respecté ko fonk ko te ba noppi itam am bëggeel goo xam ni da nga koy am ci sam réew mbëggeel googu nag yemul ci ay wax kese dañ koy jëfee bi nag mooy nga jug daal di liggéeyi rey sa bopp ci lépp loo xam ni yow mën na laa yàqal itam sam réew ndax benn sénégalais bu ci nekk rek bu amee développement buñ ko dajalee day nekk développement du Sénégal loolee nag moo waral ñun ñëpp faw ñu daal di ànd booloo nekk benn ngir daal di mën a xool naka la ñuy def ba loolu ñu mën cee accéder mooy am réew moo xam ni
citoyens yi dañuy nekk ñu am civisme nekk ñu am patriotisme itam waaye itam képp ku ci nekk rek ci secteur ba nga xam ne fa nga ne muy institution muy pouvoir muy opposition lu mu mënti doon rek nga jox ko respect bi nga xam ne moo ci war waaye itam def ci li nga xam ne moom moo ci war loolee mooy li nga xam ne mën na permettre suñu am réew mu am changement bu positif boo xam ne dañ ko fi ràññee te changement boobu soxla nañ ko lool te yittewoo nañu ko ndax Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo gën a pauvre ci àdduna bi te loolu mën nañ cee jóg ndax yàlla jagleel nañu pétrole ak gaz boo xam ni feeñ na ci suñu am réew waaye nag fekkente ne dañ koy exploiter te ñun suñu ay comportement changé wul du am benn njëriñ bu muy am comportement yi nag dalee ko ca njiit ya ba ci ñi ci suuf ndax njiit ña ñoo war a am benn comportement bu exemplaire bu ko defee sénégalais yëpp daal di ciy mën a topp waaye buñ ko amul nag dina nekk loo xam ne sénégalais yi les autres citoyens duñu am repère bu ñu mën a xool pour mën a jëm vers le développement fii la ñuy yamandi dinañ dikkaat ci suñu beneen ab jàngat ci lépp loo xam ne dafa ñeel wàllum patriotisme wàllum civisme bëgg sa réew fonk sa réew def le tout ba sa réew accéder au développement waaye itam def le tout ba sa réew bokk ci réew yi nga xam ne fépp ci àdduna bi leen di tudd ndax seen niveau de développement waaye itam seen exemplarité par rapport ak citoyenneté et patriotisme mbokki internet yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor seen jàngat ci AGT News